asalaamaaleykum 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 wa rahmatulahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu. jërëjëf barki borom Touba comme ni ma leen ko waxee woon ñu ngi nii ci jumaay Touba tey ku gis fii ma taxaw rek nga xam ne maa ngi buntu kër sëñ Saliou tey ku gis fii ma taxaw nga xam ne maa ngi buntu kër ki nga xam ne moo ëppoon yërmande ci gaañi. yërmandeem ju réy joojoo taxaw daana taxaw guddi di naafila bu sëlmalee danaan maa yërëm bindee fi maa yërëm bindee fi ku dul yàlla mu bind jaam ni maa la ci ëpp yërmande moom Serigne Saliou. bi mu ganee jamono ci njaareem. bu ma jiitoo. dama leen di jeex rek. di leen geesu rek. bu ma leen séenu taxaw nekk leen. bu ma leen séenu si di taxaw nekk leen rek. bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen. bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. waaye dama leen jël topp ci yéen. bu ngeen dëppee damay topp ci yéen. waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek. waaye duñ tàggoo. waaye duñ tàggoo mukk. le 13 mai. 90. la Serigne Saliou jot xilaafa gi. bésub dibeer atum yattasin atum junni ak ñeenti téeméer fukk ci gàddaay gi. bi mu ko jotee nag la wax waxam juróoy jooju. jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba doon def ca mag ña donte yooyuwuma ko man Serigne Saliou Mbacké danaa ko barkeeloo. maa ngi gën ci Seexul Xadiim mooy ki yan woon balay nit ñi moom sëñ Saliou dëgg la bàyyi nit ñi seen noflaay. war ko di dékku balaa yi ak musiba yi di wàcc ci kawam di seey ci jëmmam. lu mu metti man bëgguma lu du Serigne Saliou man wutuma lu du Serigne Saliou man awma ko du sëñ Saliou moo ma gënal lépp lu yàlla sàkk parce que dafa am fu mu ma jaar. mu ne ko sëñ Saliou am kuuf la. ni ko kuuf mooy koo xam ni lambi sunu borom bu tëggee ko ne di kañu dafa am teggin du yëngatu. waaye lamb ji lu mu guddee mooy ub lamb ji lu yàgg-yàgg mooy ub lamb ji Serigne Bamba kooku moo sëñ Falloo ko seeral loolu magam ju baax boo gisee ma fonk la loolu de sëñ Fallou rek a tax ma fonk la daal di ne ma sama jataay bii de ginnaaw yàlla mi ma bind ak Serigne Touba mi ma fi teg sëñ Fallou moom jàpp naa ne xamoon na ne jataay bii dana am lii sëñ Saliou ma ko wax. ba ndaw ya ñëwee jox Serigne Fallou addiye ji ne ko Serigne Saliou nee na yaram wi daa sutante te bëgg na nga ñaanal ko dañu dem leen jëli ko keroog bañ jëlee Serigne Saliou addiye lañ ko wàccee keroog bañ ko wàccee dañ ko jàppoo naka léegi si rek ndeysaan Serigne Fallou tàccu ko Saliou mu ne ko Mbàkke xaw ma woon fii la tawat gi toll de dara du la dal yan bee teel a di seg nga teel a doon sëñ Touba Saliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko da nga wér da nga gudd fan te boo liggéey man Serigne Fallou danaa la seere ba ca kanamu Serigne Touba na loo yor jox ma ko man Serigne Fallou. góor bi mu nekkee ci café gi bay ñëw daa fekk sëñ bi di tuuri xéewal bay xeexit góor yi jeey taxaw sëñ bi ne ko mu sallahu de jaaxle nga lool de mu ne ko waaw jaaxle naa de mu ne ko donga bi day damaa xool ba ma yàgg ne ma yaa ma gën a sama ndey yaa ma gën a sama baay. yaa gën ci nun baay yaa gën ci nun yaay te gën ci nun waay te nem nga Saliou ñun wuti nan la te jàpp nan la ñun gëm woon la xewal nga Saliou. lii ma sol moo ma ko jox te daara de ku fa nekk ku sant Serigne Saliou da ngaa gërëw. du ma ni kenn war koo sant de mais man lu ma ko sant du doy ci àdduna lu ma mënti sant Serigne Saliou du doy ci àdduna suñu xol yi boo ko ubbee maam Saliou nga ci fekk dinaa jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou. Serigne Saliou daan la wax ne ku ma rus ta fekk xel comme rusuma laa teg ci loxoy sëñ Touba. Allahu akbar. Serigne Saliou woo dàq defar ci àddina. li ma yëg ci Serigne Saliou ku ko yëg ci man ku tolloog man yëg ko di nga soppeeku. Allahu akbar. Serigne Saliou nee na làqoon naa xam-xam boo xam ne amatul ci kaw suuf ñaar man képp a ko xam. ku bari woon xam-xam mooy Serigne Saliou service woon lool bëtam yu sell ya. ndeysaan ndeysaan. kon gis nga Serigne Saliou du doomu Serigne Touba rek day Serigne Touba. soxna si Serigne Saliou ci fukki atam ak juróom-benn ci la sanc daara l'âge de 16 ans te 92 ans la dund téeméeri at yu manqué juróom-ñetti at. tool ba mu njëkk a bay ma ngi ko bayee ci Maxambaakol dëkk bu ñuy wax Ndukkumaan Jeng ci fukki kilo gerte ak ñett. Serigne Saliou bu doon fii ma toog di wax ak yéen su ma yàlla jëlee sama ruu léegi ma jàkkaarloog moom yàlla bu ma jóg fi ma toog barke alxuraan ak kan
daal di ne soxna Mati ñëw di natt njël la ba mu koy natt boobu ab saako dugub moo ne ca koñ bi ca koñ ba saako dugub bay daanaka tuutee ca des soxna Mati ba mu dugalee loxo bi ci biir di natt xam naa loxo ba sori lool ca natt ga sëñ Fallou di ko xool ba mu yàgg mu bëgg cee wane xar baax dana kii lu muy def nii nee na sëñ Moustapha Gaye ne ko njël lay natt nee na sëñ Fallou toog mu yàgg mu ci xoolal Saliou ak càqam si rek waaye sàq mii de lu yàgg-yàgg dana la masal la jël lool ci kuñ naan waxtu lay xaar mu wàccu liggéey sa càq si dana la masal la jël waaye man de l'an 2003 bi may wàcc ci daal sëñ Saliou yi fekk naa 2 tonnes bis bu set danañ ko añee soog a wut lu ñu reere. Est-ce que vous qui êtes là, combien de climatiseurs vous pouvez par exemple mettre au niveau du chèque là? Ce sont des milliers de climatiseurs. Mais le chèque, il est là assis, sa sueur coule, subhanallah al-azim. Sa sueur coule. Ça veut dire qu'il s'est donné effectivement à Allah subhanahu wa ta'ala. Je vous dis que ce chèque, ñooñu sant Mbàkke di dégg daañu baax lañu. ñooñu sant Mbàkke di dégg daañu baax lañu. ñooñu day kon ne ban ngeen a dem te musunoo ñimee tàggoo ba génn mu nangu ko ñu dem kër Baye Isma fekk sa Serigne Saliou noonu ko fekk mag ñaa ngi ko wër. sëñ Béthio lan lañu daan wax taxoo defaru wax damay jéem a taxoo ak moom ba mu xam kuy sëñ Sall. ñun ndawi jamono jii Cheikh Saliou Mbacké mooy sunu wërsëg ci borom Touba. doomi Serigne Touba yëpp nu jariñ waaye sëñ Saliou lan demoonte moom la nu dundal mu bari yërmande lool nag fi mu yeggoon ci yërmande ma seen su la gis ko fa dem. yërmande yow la Mbàkke tee nga nu caw nu peese sunuy jëf ak mbon ëpp ñu dugg naari aar nga sunuy jëf yow ñagal nga sunuy wax kenn du la yoo yaay ki tax ëllëg dunu xool jëw saa bu jiitoo nekk nu Mbàkke moo bëgg jaam ñi mbaa du cofeel googa yàlla ni toonu ruu yi kum ci gisul dëpp jël la wax ji delus na mbaa du kamay junju xel yi neex yi ne mooma duma mësa réeroog yéen te xeñaw na jekk tawaaj mel ni kooka dootu fi feeñaat Saliou weetal nga noo sa dem gi jaaxal na noo yow lan xamoon nga dem ba noo fu nuy jëlee di xel mu dara daal di ko ni Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko nit miin la lool nga miin ko mu xëy xëy mën laa muñ Cheikh Moustapha déggal waxi Serigne Saliou jooju keroog dañu dongay nga miin nit lool nit ki miin la mu xëy xëy mën laa muñ daal ne sallahu day loolee lu metti la daal ne xawma ci yéen dongay la am ci mën a jël loxoom taf ko ci dënnam daal de sallahu sax ci mën a dongay jooy jooy tar ba ñëw ne ko tuub nañ mu ne sallahu day tuub gem na waaye bu dañee rek danaa ko xam lenn rek ma metti mbaa du ngeen ma bàyyi mbaa du ngeen ma bàyyi mbaa du ngeen ma bàyyi la Sëñ Saliou wax te waaw ndeysaan dans l'enceinte de la grande mosquée de Touba que repose désormais Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Le 5e khalife général des Mourides a été inhumé vers 2 heures du matin à côté de son vénéré père Cheikh Ahmadou Bamba et de ses frères. aduna yaa